yi ñu leen di jaajëfal di rafetlu seen ànd ak baolinfo.net jamono ji nag li nga xam ne moom la ñu bari di waxtaane ci Sénégal ak ci bitim réew mooy mbiri Ousmane Sonko ndax xam ngeen ne dafa am xale bu jigéen bu tudd Adja Sarr moom dafa porter plainte Ousmane Sonko ne daf ko siif ba pare daal di koy menacer de mort ginnaaw bi mu ko defalee li nga xam ne mooy ay massage ci benn salon bu nekk fii ci Ndakaaru neewaana ci Sénégal ñaar ñoo gis ñu taxaw wala ñett ñu taxaw te waxuñu mbiri Ousmane Sonko wala mbiri soxna sii di Adja Sarr xam ne moo porté plainte Ousmane Sonko presse bi ci Sénégal ak ci bitim réew di ci wax bu baax a baax mbir mi nag bi nga xamante ni nee na tëll ci ëttu taskatu xabaar yi sénégalais yi di ko waxtaanee ñenn ñi nga xamante ni nag ñoo ànd ak Ousmane Sonko li ñu jàpp mbir mi ay complot la te complot bi ñoom nee nañu mënuñu cee génne ki nga xam ne moom mooy Macky Sall ci biir loolu nag ñi nga xam ne ñoo fare ci nguur gi ñoom lànk kandaare bañ a wax ci mbir mi ndax ñoom dañoo jàpp sax ne mbir mi affaire privé la ci biir loolu Ousmane Sonko wax na ci waaye jegeñaale Ousmane Sonko ñoom dañoo jàpp ne bari nañu ànd ak Macky Sall ñoo xam ne ñoo lal pexe yi complété Ousmane Sonko ngir daal di koy xañ ngir mu mën a bokk ci élection présidentielle 2024 avocat yi Ousmane Sonko ñoom keroog bi nga xamante ni bind nañ Moustapha Niass di ko xamal na ko na xool li nga xam ne muy audition yi ndax am na ci koo xamante ni papaam responsable bu mag la ci Benno Bokk Yaakaar bi ñu xëyee ñu bari ci réseaux sociaux yi commencé di tuumal Pape Sagna Mbaye di député dëkk ci banlieue bu Ndakaaru jàpp ne Pape Sagna Mbaye moomu doomam moo jëli Adja Sarr bi nga xamante ni tey maase na Ousmane Sonko ba pare ca salon ba moom Pape Sagna Mbaye génne ci li nga xam ne mooy ab communiqué di weddi ne amul benn doomam boo xam ne laale na ci mbir mi mu mel ni ginnaaw communiqué boobu nag mbir yépp dañu ko gas suul ko ci mbiri Pape Sagna Mbaye ndax kenn tuddatu ko ci ñu ne deetawaay procès-verbaux yi di jaaba jonge ci ëttu taskatu xabaar yi ñu ne xale bu góor bi nga xam ne moo jëli woon Adja Sarr ci salon bi Sidi Ahmed Mbaye la tudd papam bu ndaw di politique bokk ci Benno Bokk Yaakaar tudd Maodo Malick Mbaye jiite kuréel gi di gëm sa bopp ci biir loolu ba tey ci procès-verbaux yi moom xale bu góor boobu di Sidi Ahmed Mbaye ñu ne ab xaritam boo xam ne ab avocat la moo ko boole ak benn médecin ngir mu dem jëli ki nga xam ne moom mooy Adja Sarr ginnaaw bi ko Adja Sarr woowee ngir nag mu daal di koy jël si ñu bari di samp ay laaj naan ban avocat moo ko boole akub médecin te médecin boobu mooy kan ak plainte bi nga xamante ni Adja Sarr jébbal na ko ñi nga xam ne ñooy waa section de recherche muy plainte boo xam ne mbind ma nañu ko bindee taaru na waaye xóot na waaye kàngam dëgg daal di koy bind ñu bari di teg ay interrogation naan plainte boobu ana kan moo ko bind ci biir loolu tey jii ci àjjuma ji réseaux sociaux yi tàmbali di génne photop ki nga xamante ni moom mooy avocat bu siiw bii di maître Dior Diagne di wax ne maître Dior Diagne moom moo bind li nga xamante ni moom mooy plainte bi ay 1h du matin ci réseaux sociaux yi turam commencé di fa jaaba jonge moom maître Dior Diagne ngir teggi tuuma mu daal di génne ab communiqué moom nag nee na xibaar yi nga xam ne moom la ñuy fësal ci réseaux sociaux yi wax ne daal moo bindal Adja Sarr ab plainte 1h du matin moom weddi na ko bam set wecc nee na mbiri Adja Sarr yooyu laale wu si benn yoon nee na sax nag daat nay porter plainte saisir ñi nga xam ne ñooy division spéciale de lutte contre la cybercriminalité ci ab plainte ngir nag ñu xam xibaar yooyu nga xamante ni ñoo ngi koy joxe te du yu wér te xibaar yooyu di yàq ab deram
ak nag tilimal li nga xam ne mooy ab kabineem ñu xam kan mooy joxe xibaar yooyu. moom maître Dior Diagne di avocat boo xam ne ràññeeku na lool moom jamono ji daal daan nay porter plainte ngir xam kan moo fësal ci réseaux sociaux yi ne moo bindal madame Adja Sarr ab plainte contre monsieur Ousmane Sonko. moom dafa bëgg xam kan la ndax bëggul ku yàq deram ak ku tilimal kabineem bi. ba pare moom avocat bi mu fësal si ne li muy préciser mooy musul teg yenn jéego ci dundam yoo xamante ni assumé wu ko. nee na sax su jógoon pour jël position di défendre ñaari parti yépp comme siy défendre daf koy fësal publiquement.